Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda. xibaar yi ak Mariama Ba. altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn njàppal code sec keneme la ñuy seen ci machine bi nama ko junjee woon ca bopp ba noonu lay sooboo ci yaatal week faram fàccee bi lu jëm nag ci wàllub oto yeeg anam ba ñu koy daal di dawalee waaye tamit nag fonk code de la route ngir moytandiku lépp luy accident waral nag leeral ga nga xam ne daal dinañ koy gëstu ji ci ab moniteuru auto école yaatal week Ndeye Fatou Cissé. vitesse amatuloo frein da ngay freiné fii oto bi di réeku ba fii kon frein téyewu lu koy téye mooy nga daw vitesse bi rek frein loolu lañ ko def boo freiné oto bi day daal di taxaw moo tax ñu def limitation de vitesse yi ak endroit yi ñu choisir ne fii mën nga fay daw nangam fii mën nga fay daw nangam fii mën nga fay daw nangam loolu nag mooy dañuy dellu ci respect code de la route. accident yi am ci tali bi di wéy kon di doon ak phénomène ak dégâts ya muy àndal ci nit ya cay jaaree génn àdduna ña ñu cay dagg seeni cër ña cay fajute duñu gaaw a wér dégâts matériels yeeg yeneen ban yoon ngir saafara ga ñu coy ut mën a jàpp. waaw solution yi éventail bu yaatu la parce que circulation buñ koy wax circulation dafa yaatu li indi cause yi nag cause yi moom xam nañu leen waaw naka lañ ciy indee saafara nag loolu mooy problème bi nan lañ koy appliquer. monsieur Niane moniteur d'auto école code de la route ak conduite di li muy jàngale ci auto école Fall. application bi nag ki njëkk en haut sommet état mooy responsable lépp parce que les missions régaliennes ku koy assurer mooy état moo yor sécurité routière moo yor prévention routière fi ñuy waxee nag prévention routière doxut sécurité routière doxut yoon yi baaxuñu ñu ngi fayloo nit ñi nag visite technique c'est pas du tout normal bu ñuy fay visite technique dañoo war a am tali yu baax tali yi baaxuñu éclairage bi baaxul am nañu problème éclairage am nañu problème tali te Kaolack moom région centre la région centre nag mooy ci digg bi la nekk dafa am ay tentacules dafay génn dem Gambie dem Guinée dem Mali ay sorties yu bëri la te amul benn voie de contournement te bu ñu xoolee trafic bi les poids lourds les années 60 ak tey Kaolack ba léegi route nationale bi évolué wul benn yoon mais trafic bi mu ngi yokk chaque année mu ngi yokk chaque année mu ngi yokk loolu aussi dafay indi ay causes yi nga xamante ne ni nguur gi ñoo war a taxaw saytu loolu indi ci ay solution li ñuy wax l'erreur est humaine beneen moom ci nit ñi la waaw circulation bi dañuy wax ne tali bi dafa xat déedéet tali bi xatul xol yi ñoo xat su ma toppee sa ginnaaw nga jàll da nga fi bàyyi tali ma jàll kon jarul ma yàkkamti. accident yi am ci tali bi bu dee ni nag àddu ca moom saa su nekk lu war a doon yittee ñëpp la fexe ba lii ñu naan prévention di fàggandiku gi ci bépp fànn jur résultat yanu cay xaar mënees na kaa jàppee tey ni ak urgence. suñu jëmee Dakar ngay daw 100 kilomètres à l'heure may daw 70 kilomètres à l'heure doo ma njëkk Dakar boo gaaree rek ma gaare 100 nga doon daw mais yow jël nga ay risques yoo xamante ni c'est énorme man 70 boobu may daw doo ma njëkk Dakar c'est quelque chose de probable lu leer la waaw oui soo gaaree 5 minutes après maa ngi sa ginnaaw. monsieur Niang lay daal di wuyoo moniteur auto école la mu nga ñuy daal di xamal oto yi daal li ñu daal di ëmb te képp koo xam ne yaa ngi koy dawal xam-xam ga nga ca war a am ngir moytandiku lépp loo xam ne wàllu pa jéye la mu yëkkati ci ay kàddu ci micro Ndeye Fatou Cissé. code de la route c'est une communication làkk la bu nga xamante da nga koy dégg chauffeur bu ko déggul nag doo chauffeur da ngaa nekk chauffeur wala un déplaceur dans la circulation tu deviens un danger pour toi-même et pour les autres parce que làkk bi mooy lan signaux yi ñuy waxee waxtaan la signal yooyu boo ko déggee da ngay am réflexe boo ne jàkk panneau rek day lay jox message bi da nga koy am loolu mooy làkk bi nga war a dégg ci kaw circulation bi ku ko amul nag mënoo bokk ci circulation bi même boo mënee déplacer oto doo chauffeur. waaw oto yi ñuy jëlee bitim réew bu ñu fa jógee dañu leen defar ci benn norme boobu ñu leen defal norme boobu la war a dawee par exemple dañuy am limitation de vitesse dañ koy bloqué doo daw lu ëpp 80 kilomètres même boo accéléré fii loo def oto bi du passé 80 kilomètres à l'heure ñu ne bu ñu ñëwee fii suñu techniciens yi dañoo xarañ dañ koy dindi oto bi mën naa daw ëpp lañ ko programmé woon beneen bi si topp mooy léeg-léeg dañ koy changé def ay wersaay teg ban surchargé def yooyu pour yokk place yi loolu nag dafay indi problème ak bagage yi ni ñu koy chargé chargement yi excessif la chargement excessif nag boobaa oto bi li ñuy wax centre de gravité bi day déplacé wu place initiale am bi da koy perdre et loolu dañ ciy am problème en cas de pluie en cas de virage ci virage yi day am problème pour tali bi rataxee
day am problème pour téye oto boobu pour mu mën ko manipuler day jafe parce que norme yi tegootul ci yoon poids bi centre de gravité bi déplacé wu na mën ngaa jël virage daal di daal bu roue tojee problème day am pour éclater problème day am dootoo am maîtrise oto bi loolu aussi dañ ko war a xool ci auto transport yi seen visite technique koy régulariser teg visite technique bi ci nombre de places yi poids à la charge poids à essieu poids yooyu dafay indi problème ci biir circulation bi dafay indi jafe-jafe ci chauffeur bi pour mu mën a maîtriser instrument bi. kuréelub cadre concertation nag moom la Serigne Saliou Bousso samp ca diwaan bu Mbàkke Bawal ngir nag gën a mën a indi yeesal jëmale ko ca diwaan bu Mbàkke suqali jëm ci wàllu politique gi ak lépp loo xam ne soxlaay askan wi la Mbàkke Bawal dañu fay fekk ji Mamadou Moustapha Mbaye. donte waxuñ ko mu leer ne politiciens yi dañoo échoué kuréel gii nga xam ne di cadre concertation Serigne Saliou Bousso taxawal ko di kilifa diine mel na ni kon jubluwaay weesuwul fexe ba romb ñooñi nga xam ne ñooy wàllu politique yi te saa su leen gis ne dañuy am ay jafe-jafe ngir saafara seeni jafe-jafe askan taxit kuréel googee taxaw ci département bu Mbàkke fas yéene indi ay gisin yu bees Serigne Saliou Bousso. ñu toog benn jamono ñu gis ne département Mbàkke mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal maanaam mooy département bi nga xam ne moo ëpp fu ay doomu aadama di yeewoo ñu gis ne loolu de suñu borom xéewale nañu waaye taxul département bi daanaka dayo bi mu am daanaka delloowuñ ko ndax département bi mën nañu dafa ñàkk lépp maanaam ci côté yëpp buñ ko xoolee gis nañ ne dafa am ay manquement yu baree maanaam ci volet yëpp boo xoolee ci wàllu njàng mi am na ay jafe-jafe yu metti soo xoolee ci wàllu wér-gu-yaram am na ko soo xoolee ci wàllu assainissement am na ko boo xoolee ci wàllu ay tali am na ko boo xoolee ci wàllu yi nga xam ne fi la xale yi di mën di féexloo am na fi boo xoolee wàllu transport am na ko boo xoolee wàllu commerce am na ko seetlu nañu itam département bi ni mu toll ak dayo bi mu am amul benn usine boo xamante ne am na ko tey nag muy département boo xamante ne jàpp naa ne même fi ñuy dogalee ci réew mi département boo doon dafa am ay représentant ñu fekk fi ñuy dogalee bañ xam li nga xamante mooy yelleefu département bu ko defee ñu mën di ko wax ñu koy andi ci département bi te gis nañ ni loolu lépp amul. jotaay bi amee woon ci salle de réunion bi nga xam ne moom doon duppee professeur Assane Ndiaye te professeur Assane Ndiaye moomee bokkoon ci ñi teewoon ak maire yenn ci ay communes yi nga xam ne ñoo ngi ci dig-digal bi Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. dañuy daal di dem ca diwaan bu Kolda diwaan la boo xam ne nag dafa frontière ak dëkk yu bëri waral itam naka taxawaay gi ci saytu lépp lu jëm ci wàllu kaaraange gi ci askan wi dugg gi génn gi ak xayma ga nga xam ne moom lañ cay faral di ca daal di amal taxawaay gi dañ cay ànd ak Ousmane Diack. région bu Kolda daal di exposé wu ci crime financier yi li ko waral nag mooy dëkk yi ko wër ak lii di marché bu Diaoubé bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Pape Samba Ka bu Sentif. Kolda dafa am benn particularité bu mu am mooy pays yu mu am ak limitrophe mooy Guinée Bissau muy Gambie muy Mali et puis fii tamit boo xoolee dafa am benn activité bu fi am mooy le trafic illicite de bois des formes yi nga xam ne personnes mal intentionnées mën nañ fa jaar pour def lu ñuy wax blanchiment des capitaux moo tax ñu ñëw sensibiliser acteurs yi ñu renforcer seen mesures de vigilance. am na yi tamit ay déclaration opération yu ñu suspecté lu ci gën bëri nag dañ ko enregistré loolay wan que lii di vigilance bi am na fi. CENTIF mu continuer di jot ay dos waaw ci présentation ñu déroulé wax nañ leen ay statistiques yu am solo ñi nga xam ne jot nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo am obligation légale boobu noonu. gouverneur bu Kolda Moustapha Ndiaye daal dina rafetlu jéego yi te muy invité ñëpp ñu mën a jàpp ci xeex bi ngir ñu mën a indil kaaraange région bi. ñu ngi ci région boo xam ne nii muy Kolda am na ay flux financiers importants des activités encore financières yoo xam ne ñi ngi fi am te ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi ci écosystème bi xam nañu bu ñu génnee fii lan mooy seen warugar je crois que suñu tànk dinañ ko teg fi ñu CENTIF di xaar combat boobu daf ñuy impliqué ñun ñëpp. fii ci Kolda lii di prévention bi daal dina gën a am ay jéego mais nag lii di xeex bu ñu jëmale ci réseau financier clandestin yi daal dina des loolu nag ñëpp war nañ cee mën a jàpp. digitalisation wàllub état civil nag muy jéego ko nguurub Sénégal ngir ñu amal ko ci gox yeeg goxaat yi waaye foofulee ca diwaan bu Thiès nag mbir moomulee doon a gudd lu fa yomb benn yoon ndax tàmbalee guñu ko li ko waral nag bokk na ci mbir yu bari ya ko daal di ëmb muy ñàkkub jumtukaay jëm ci wàllu xarale yaatal week maam Thierno Kosa Thioub. fexe ba ñuy jaarale këyitu juddu yi wala sax këyitu mariage wala yeneen yu ni mel ci xarale yu yees yi muy digitaliser wàllu état civil ñu ngi koy gën di taxawal ci ay gox yu fasantikoo fii ci Sénégal waaye nag mu wuute loolu ci ay doxin ca xombal soriwul dara fii ci Thiès dox ci ay jéego yu am solo waxtu woowee nag ci diwaanu Thiès mbir yi dafa tagga tembe ba léegi maam Diarra mi nga xam ne moom moo yore wàllu l'état civil daan na ci indi ay leeral. On n'a pas encore commencé certes mais l'idée est là c'est une chose qu'on voudrait bel et bien
bien faire sauf que disons tous les moyens ne sont pas encore. tàmbalee guñ ko nag waaye nag xel maa ngi fi idée baa ngi fi ndax nekk naa projet boo xam ni ci sunu mbëbët la bokk donte jamono ji lépp matewul waaye nag ab projet la texte yaa ngi fi te fas yéene nañ koo def fii ak fan yu néew ndax nag mairie bi am na ci ab projet boo xam ni ci wàllu numérisation la te loolee léegi ñu daal di ciy sóobu jamono ji may waxee ak yéen sax lépp loo xam ne rek jëm na ci ay acte d'état civil jot nañ ko numériser mais nag faaw ngeen xam ni numérisation xaw na wuute tuuti ak digitalisation ndax nag li nga xam ne numérisation ci biir la mooy maanaam kenn koo xam ne dafa soxla woon ab extrait da nga xam ni fooy jaar pour mën ko am mais nag boo ko bëggee jot tey ji faaw nga déplacer wu ñëw la personne se présente à la mairie ou bien envoie quelqu'un d'autre qui puisse venir récupérer à sa place le déplacement est inévitable. ci ay kàddoom muy wëyandi di xamle rek ne loolu dafay laaj ay taxawaay ak i koppar ak i jumtukaay yu am solo te faw rek nguur gi daal ciy teg loxoom. je dirais plutôt un problème de budget. fii xam nga nag ngir def wàllum digitalisation dafa am lu muy laaj ndax nag bu ko fi koppar gi matewul rek mbir yi dafay daal di tagatémbe ndax nag am na jumtukaay yoo xam ni faaw nga soxla ko te loolee tam day fekk si ba tey ci budget bi bu weesoo nag mooy faaw tamit nga am ay nit ñu xarañ ci wàllu bi ndax nag ñooñee nga xam ni boo leen jëlee di nga leen fay waaye tam beneen jafe-jafe bu gën a mag moo neel li nga xam ni lu jëm ci wàllum budget ak équipement bi ngay soxla lu jëm nag ci formation ñi nga xam ni ñoom ñooy éléments yi loolu sax nekkul mbir bu jafe. Ça doit pas être très compliqué pour la mairie. service bu l'état civil bu diwaanu Thiès daal nay fësal ay jéego yu am solo yoo xam ne ñoom ñu ngi koy bëgg a amal ngir rek jaarale mbir yi ci xarala yu yees yi ba nga xam ne ku bëgg a jot ci sa këyitu juddu dang ci mën a jot waaye nag ba tey jéego yi des loolu ci jamono joo xam ne xarala yu yees yi moo ci gën a fës. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. kaddu gaa ngi bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew sàcc naka jëm ci wàllu pa élection lañu cay joxoñ baaraam ci biir réew pa Sénégal donte sax nag doon lu ñu daal di ràññee leeral ga ca war a am ak gëstu ga ñu ca war a amal ci code électoral bi dañ cay teewlu ji kaddu xamle yu Babacar Fall mi secrétaire général bu GRADIC ci micro rajo Alfayda. mais jàpp naa ne daal en tout cas ci li ma jàpp de bonne foi mooy yaakaaruma ne ñii seen xel nekk na ci jéem a njuuj njaaj wala jéem a toxal élection coowal fichier bi man ni ma ko jàng mooy maanaam coow loolu dañ ko war a dépasser parce que boo xoolee depuis 2000 ak léegi def nañu loo war a mat def naa ne juróom-ñaar ba ti juróom-ñetti audit waaye amu ci benn audit boo xam ne def na ko ñu ne fichier bi baaxul fichier boobu moom moo tax je crois que boobu ba léegi ñu mën a am ñetti alternance maanaam nag conclusion yi dinañ wax ne fichier bi c'est fiable mais am na xëy na ay disons joyant yuñ ci war a def yu ndaw mooy li ñuy wax ay marge d'erreur 0,5 wala 1% mais loolu amul solo je pense que li am solo mooy léegi nañu bindu bu ñu bindoo maintenant bala ñuy dem ci élection mën nañu demander peut-être ñu def xëy na benn audit de certification ñu xool fichier bi ak yooyu mais loolu vraiment pour man def naa ne jarul coow débat fichier moom dañ ko war a dépasser Sénégal parce que fichier bi nga xam ne chaque élection moom la ñuy dut baram mais loolu moo tax daanam ñi ñàkk élection ñëpp ñi ñàkk élection ñi gagné tam moo tax ñu gagné parce que sénégalais je crois que mat nañu mat boo xam ne nii bu élection yi dinañu jóg dem vraiment voter ku gagné ñu xam ne gagné de loolu moo tax alternance yi donc di mën a am diggante 2000 ak léegi loolu daal yaakaar naa ne dañ ko teg ci suuf lu ci am mooy ñu delloo si maanaam seen xel muy pouvoir comme opposition li ñuy wax sérénité nit ñi waxtaan problème bu am ci processus électoral bi ñu mën ko waxtaane xool nu ñu koy jooyante loolu moo ëpp solo pour man débat boo xam ne pour man vraiment duñu avancer fenn il faut ñu toog waxtaan pour man nag loolu je pense que xam nga bu yàggul président woote woon na dialogue sur le système politique biñ ci jógee ñu jox ko rapport mu taxawal benn commission ad hoc boo xam ne ñoom ñooy war a liggéey ci texte yi daanaka commission boobu def naa ne seen liggéey presque yemb na li ci des mooy peut-être xëy na réforme yi président wax ne na ci biir premier trimestre bi donc dinañ ko def prévoir nañu également donc pour man révision du code électoral donc texte yi maanaam coppite yi ci war a am dinañu xool impact bi ci code électoral bi bu ko defee nit ñi waxtaan ñu jéem a xool liñ ci war a joyanti ñu joyanti ko luñ ci war a renforcer ñu renforcer ko et loolu je pense à la kulli alil mënul ñàkk waxtaan moom ak dialogue il faut que loolu vraiment mu nekk tradition Sénégal moo gën pour man c'est-à-dire que demuñu fenn ñu commencé di jiiñante affaire sàcc élection te alors que pour man jàpp naa ne tollooguñu foofu daal. ñi nga xamante ne bii nag dañu leen daal di teg loxo ci police ak gendarmerie muy garde à vue anam ba nga xam ne moom lañ leen war a daal di taxawoo saytu seenub dundin ak ñam ya nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo waral sax naka ndaje goo xamante ne bii daal dinañu ko cay amal ci waxtaanee saafara mbir yooyu le ñu teewlu ji kaddu ma jaw ci micro maam Thierno
Thierno Kosso Thioub. le 29 ak le 30 daje woon nañ fële ci Saly jéem a waxtaanee ci li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee les gardes à vue maanaam ñi ñu téye police ak gendarmerie la ñu war a yittewoo ci lekk ak également la ñu war a yittewoo ci seenam pàcc donc solo si daje bi moo doon xool nan la ñu mën a doxalee loolu ba fu garde à vue am loolu mu mën caa jot ca anam yi mu gën a rafetee solo si nag moo doon gisoon nañ ne am na benn texte boo xam ne bi règlement la c'est un décret 66 boo xam ne bi moom yoonaloon na fi nga xam ne fa lañ war a jaar pour loolu war a mën a mate wante constat bi daal mooy texte boobu dafa am loo xam ne li daf cee sooxe ndax jëmmaluñ ko woon bu baax ñi nga xam ne ñoo ko war a jëmmal muy police ak gendarmerie loolu taxoon ñu woo leen ñu daje pour ñu jéem a xool nan lañ gën a mën a joyante loolu pour que loolu ñu mën koo jox gën ko jëmmal maanaam ki nga xam ne moom la ñu téye foofu war a lekk war a naan war a faju bu fekkee dafa feebar yëpp ñu xool nan lañ koy mun a jëmale loolu nag moo la solo si ndaje bi. Est-ce que yaakaar nga ni fii ñu toll tey yomb na pour ñu appliquer li ñuy wax article 23 du décret 66. waaw gannaaw ba ñu demee sur le terrain ñu gis ne niñ ko war a taxawalee jëmmale texte boobu jëmmale woon ko looloo tax ñu ne nañu woo ñi nga xam ne ñoo ko war a jëmmal muy police ak gendarmerie ñuy wax ñu seen i jafe-jafe ndax loolu mooy solo si observateur national des privations de liberté am na sañ-sañ bu fekkee ne gis na loo xam ne li jëm na ci ñi nga xam ne dañ leen a téye loo xam ne li mënuñu koo doxal comme nañ ko war a doxalee mu jéem a xool bu fekkee ne dañoo war a soppi waat texte yi wala ñu war a joyante lenn li mu bind ñi nga xam ne ñoo ko war a def muy autorité étatique yi comme ça ñu war ci mën a jóg donc loolu mooy solo si ndaje mi pour xool nan la ñuy mën a gën a defee ay jéego ci loolu nga xam ne mooy lekk yeeg paj mi nga xam ne warlante nañ ko ak ñooñu nga xam ne dañ leen a tey ci barab yooyu. woyelu kàddu ma jaw mu nga cay daal di xamal ñoom seenu pa liggéey mooy naka taxawu ñi nga xam ne caabi da leen a faytee gannaaw te liggéey googulee naka bu ñu koy def dañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu teewlu ji woyelu kàddoom ci micro maam Thierno Kosso Thioub. perspective buñ koy tekki ci wolof dañ naan fu ñu mébét bi nag mooy comme niñ ko xamee observateur national des lieux de privation de liberté liggéeyam mooy fépp foo xam ne fii téye nañ fa nit muy ca police ba gendarmerie ba ca kaso ba ak fu mënti doon ñu jéem a xool lekkinam foofu. donc mébét bi du dara lu may lépp loo xam ne li soxla nañ ko nam gën a rafetee ca anam ya mu gënee ñu jéem cee taxaw pour que loolu ñu jéem koo wéyal di ci ànd ak police tey ak gendarmerie yi nga xam ne ñoom ñooy ay garde à vue pour gunge leen ci liggéey boobu pour que lépp loo xam ne li soxla nañ ko ci li jëfandikoo ci lekk wala ci mpaj dëgg yàlla ñu mën koo doxal ca nam waree. est-ce que jàpp nga ni rencontre bi ñu def Saly te nga jiite woon ko du doon luy jeex rek waaye continuité la jëm ci wàllu ni ñu war a yore ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci wàllu police ak ci wàllu gendarmerie mu gën a jëm ci kanam. waaw comme fànn yi nga xam ne yëpp moo soxal observateur national des lieux de privation de liberté mooy fànn yi nga xam ne yëpp day jëmale kanam nekki ni doomi aadama yi ñu téye foofu du jeex mukk wax dëgg yàlla tey lañ ci xalaat tekki ay jéego bu suba danañ xool ne mën nañu war a tegaat beneen jéego pour li fi nekkoon gën a mucc ayib su boobaay dañ koy def donc moo tax mbir mi moom alaakulli àlleen du jeex mukk ndax bëgg-bëgg doomu aadama moo toll foofu ci jamono. mbirum borom ñaari tur yi ci biir réew pa Sénégal ñu koy daal di nemmeeku mu doon naka waxtaanu pa askan wi mu mel ni sax naka mbiru borom ñaari tur yooyu li xarale yees yi ñoo ko fësal waaye doon na lu yàgg ci biir réew mi ñu teewlu ji xamle yu Yamar Ndaw sociologue la ci micro rajo Alfayda. li xew jamono ci biir Sénégal ak ci àdduna bi li ko wër yi ñu ngi gis bis yi mujj yi nii ñu ngi wax ci affaire borom ñaari tur yi maanaam góor yi sëy góor wala jigéen yi sëy jigéen gendarmerie nag teg na loxo ñoo xamante ni fukk ak ñaari doomi aadama yoo xamante ni dañ jàpp ni que ñoom dañuy pratiquer loolu maanaam dañuy sëy ci seen biir ba am na sax ñoo xamante ni jot nañoo wax que jaar nañ fii wala def nañ laa phénomène bi nag dafa nekk phénomène boo xamante ni yàgg na ci àdduna bi boo demee ci livre saint yi maanaam ci téere yi nga xamante ni bind nañ ko di nga fa fekk histoire Sodome ak Gomorrhe te boo xoolee terme homosexuel depuis 1890 mi ngi apparaît nit ñaa ngi koy utiliser te aussi fi Sénégal boo xoolee histoire bi di nga fi gis ay homosexuels yoo xam te ni yàgg nañ fi fësal seen bopp ou bien jàppoon nañ leen fi ci ay années lu mel ni que Maniang Kassé ku mel ni que Babacar Ndiaye wala keneen ak keneen léegi nag réseaux sociaux yi ni mu amee nii dafa tax ba affaire yi dafay gën a siiw dafay gën a law te ñin jàpp ci derniers jours yi nii dañoo nekk ñu siiw ñoo xam te ni dañoo gën a alimenter débat bi parce que jàpp nañ fi ay homosexuels ba tàyyi du débat bi du kawe mais ci ñu ko foogeewul parce que
que Sénégal célébrité wala homme d'affaires wala homme religieux représentation mu am dafa kawe par rapport ak sénégalais lambda li ko mën a expliquer rek mooy maanaam tey ñu bare ñoo xamante ni ñu ngi ci maanaam ay góor yu sëy góor wala ay jigéen yu sëy jigéen tey boo leen laajee dinañ la wax ni que man ni bi ma nekk xale dañ ma doon sàkk wala dañ maa def lii moo tax ma màgg mënu ma ko bàyyi ku jigéen ki tey dina ni man de xale yu góor yi ñoo ma foowee wala suñu waa kër ma imposé pression boo xam ne attanu ma ko ma dem nekk di jaay sama bopp wala ma dem nekk lesbienne ak yooyu maanaam daal société bi am nañ ci wàll bu bare boo xamante ni dañuy pousse nit ki parfois muy subir pression ba di céder pression boobu. wóyalu kàddu Yamara Ndaw nag mu ngay daal di xamle ne li ëpp naka ci ndaw ñi ñuy faral di jàpp jëmale ci borom ñaari tur yooyu le lañ cay xamle daal mooy ñoom dañ leen a sàkk woon wala ñenn ñi sax naka xaalis moo leen cay dugal mu mel ni tam wàllu xëyub ndaw ñi état bu Sénégal war na caa gën a mën a farlu ñu teewlu ji wóyalu kàddoom. leneen ni mooy tamit nit ki moom dina dem ba des fois loolu yëpp bu la société bi des fois poussé am na ñoo xam te ne da leen di jar ñu ci am xaalis maanaam tey di nga am 20 ans wala 21 ans wala 22 ans toll ca digg ndaw war a am liggéey war a am métier ak koo xam te ni moo la mag jiitule ci affaire yi ñëw nax la ba boo xoolee dossier bi am na koo xam te ni am na ñaar fukki at ak benn am na ko si am ñaar fukki at ak ñett am na ko si am ñaar fukki at ak juróom benn loolu yëpp jeunesse boo xam te ni dafa désespéré xamatul fan lay jaar amatuñu liggéey amatuñu espoir ba nga xamante ni tey état war na ci taxaw ba yokk encore liggéeyu ndaw yi mi ngi noonu leneen li mooy dañ ci wax ci loo xamante ni ñoom ñi ñu jàpp dañoo def li ñuy wax transmission volontaire sida maanaam ñoom am nañ doomu jàngoro sida di sëy ak seeni moroomu góor pour wàlle leen ko directement moom la expliqué sànq que moom la wolof di wax naan picc bu lakkee ci taat dafay bëgg a moroom neen la jégal ci kàddu gi waaye wax wolof la maanaam tey nit ki dina am feebar boo xamante ni feebar bu garaaw la boo xamante ni dafa jéggi dayoo kenn jàppalewu ko kenn soutenir ko kenn defalu ko pour mu mën a attan feebar bi ndax Sénégal dafa manqué service psychologie nañ ko wax aussi waaw dafa manqué service psychologie accessible bien vrai que am na ay psychologue mais bariwul léegi koo noonu dafay développé benn mentalité boo xam ne dafa naan man li ma dal nii il faut mu dal ñenn aussi pour man mu mën a am jàmm donc loolu mën nañ ko joxe comme explication ci li xew nii te tey ci nekk danger mooy war nañu xool saytu ñaata nit ñoo nekk ak ñoom ba propager feebar boobu yëpp voilà loolu état war na ci taxaw aussi côté santé ñu xool naka la ñuy gën a sensibiliser nit ñi ñu gën a concentré ci seen bopp ñu gën a liggéey ñu gën a farlu ba moytu yenn yi ndax yaakaar naa moom la religion même toutes les religions sax promouvoir nañ liggéey ak jàmm yàlla voilà donc te en tant que psychologue da ngay wax toujours que nit ki boo concentré wu ci li lay njariñ li la amalul njariñ doo ci bàyyi xel mais fii ak yaa ngi nekk ci li la amalul njariñ li la amal njariñ da nga koy fàtte. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi dem ca Fuladoka capital lamba di Kolda club des jeunes filles daal di amal ndaje gu am solo waxtaan jëmale ko naka ci xale jigéen ñi ak li ñuy faral di jànkuwanteel saa suñu leen dugalee lël jàngoro yeen cay faral di ca jëlee wala sax naka naqar ba jëm ci seen biir ay néegu sëy waral kaddu Ana Sabali mu koy daal di jukki di ko xamle ci micro Pape Kadiali Badji. li ñuy dajale fii exigeant ki tolérance zéro fii ci CCA kontaan nañ ñun exigeuses yi ak bajjan gox yi vraiment kontaan nañ bu baax parce que on voit les filles sont engagées les filles de CCA sont engagées et le club des jeunes filles aussi jafe-jafe yu ñu am sur le terrain parfois man def naa plusieurs clubs de jeunes filles dans les transfrontaliennes mais parents yi dañuy wax léeg-léeg xale yi jigéen bi ñu bokk mais su ma waxtaanee ak parent bi di nga gis aussitôt mu naan bindal sama doom surtout à Sareero Diaw surtout ci frontière bi foofu tamit vraiment liggéey naa fa ak Omar CCA loraange lu muy indi ci xale bi jigéen bi daf koy indil ay infection parce que li ko war a sauver clitoris bi déjà ñun exciseurs yi bu ñu daan def autant léegi bu ñu exciser benn xale bi jigéen clitoris bi nuñ koy daggee c'est-à-dire on a enlevé 17 nerfs de la fille moo tax xale bi jigéen bu demee sëy muy gaaw a mer jëkkër bi bu ko newee dafa rafet rek mu gaaw a mer parce que nerf buy tax mu mer boobu laalaale nañ ko bu ñu defee ak affaire bi wàññeeku parce que liggéey boo def il faut qu'il y ait un suivi il faut mu amee suivi bi nag bu defee te encore am nañ ay guides religieux yu bare nga xam ne seen doom yi wala seen sët yi kenn excisé wu leen par exemple man sama kër am naa sama ñeenti sët yi nga xam ne excisé wu leen elles ne sont pas excisées parce que il faut prendre l'exemple de soi-même man nii ma jël exemple si man balaa ma wax kenn li yow bul exciser sa sët wala sa doom man naa bay excision ma yore tam exemplaire bi sama kër mu am ay des filles nga xam ne elles ne sont pas waaw je remercie partenaires yi aussi ak Babacar si CCA maa ngi leen di sant di leen gërëm ak presse bi aussi parce que ñoo ñuy jàppale boo gisee yëpp di ñëw dem ci àdduna yi kii partenaires yi ñuy gën a bare grâce à ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm surtout ñu ngi appuyé ci affaire la lutte contre les journée tey bi tolérance zéro bég naa si kontaan naa ci xale yi jàppale nañ
nañ ma bu baax a baax. ñu dem ca Vélingara ONG Enfant Soleil nag daal di amal taxawaay gu am solo jàppale ñi nga xamante ne bii dañoo amee laago wala seenub loxo jotu seenub gannaaw dem ca bërëbu jàngeekaay ba nga xam ne fa la ñuy jàngee daal di fay jukki ndimbal gu takku ngir ñooñu mën koo jàppandikoo kaddu Marie-Thérèse Diédhiou mi présidente ONG bi la ñuy teewlu ci micro Babacar Diouf. tey nag dañoo ñëw vraiment sargal jigéen bi nga xamante ne borom xol bu yaatu jigéen boo xamante ne yaay la tey si ñun ONG bi yaay la ci xale yi égal moo fi ñëw tey jàppale ñu ci ndimbal enveloppe bu 100 000 francs di ko jaajëfal bu baax a baax déjà moom lu mu def nii maanaam xoolul xaalis bu muy joxe dafa xool li nga xamante ne xaalis bi lan la mën a faj ci biir école bi lan la mën a def ban impact la nar a am ci biir école bi léegi nag ñun vraiment surtout si contexte bu ñu nekk nii difficulté yi bëri nañ ci école bi déjà enseignant personnel éducatif bi ñun ñoo leen di jël en charge xale yi également dañuy am goûter bi nga xamante ne dañ leen di defaral fii te tamit ba léegi mënuñoo def consultation gratuite pour xale yi loolu yëpp pour par manque de moyens bu ñu sañoon nag nit ñi jàppale ñu def ni meer sala xeebuñu dara ku nekk fi nga mën a jàpp nga jàppale association muy recherche de partenaire muy tamit wàllum dimbal bu fekkente ne yor nga jàppal nga ni mën ngaa jàppale xale yooyu noonu nga ñëw vraiment les portes sont toutes ouvertes. Pierre Sena mooy directeur wu école bu Vélingara nag mu ngay daal di rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ne ONG Enfant Soleil daal dina koy am ci jàppale xale yi nga xamante ne bii dañoo amee laago muy ñaax waajur yi ngir ñu bañ di nëbb seeni doom yooyu lee te jéem leen a dugal ci biir bërëbu jàngeekaay yi la mu jukki ci ay kàddu Babacar Diouf moo ko tataan. fii moom ñu ngi koy dundee ak xol bu sedd guy parce que lan ñun dañuy xool xale yi comme suñuy rak wala xale yi comme suñuy bopp donc boo fonkee sa bopp war nga mën a fonk xale yi nii parce que dama leen xale yi du si ñoom te yàlla bu ñu joxee comme genre xale yi nii war na leen mën a quand même suivre xam ni ñuy doxalee ba xale yi xam luy dund bi fii nii jafe-jafe bi mooy ñàkk am matériel bu ñuy liggéey exactement pour que xale yi mën a adapté wu ak suñu programme bu ñu lancé au niveau national mais gàcce gaalama ak lu ndaw lu ñu am ñu ngi ci góorgóorlu ak doole ak tam appui quelques-uns là ñu nga am dañuy may ay matériaux yi ndaw ak yoo leen ñuy jëlee voilà pour jëm a dérouler suñu activité mais ñu ngi ci sant yàlla ñu ngi si suñu ñaareelu at bi mais par rapport ak daaw ren ñu ngi gis ni xale yi ñu ngi gën a bëgg d'abord école bi gën a bëgg jàng bi gën a fonk seen jàngalekat yi ñun tam gën leen fonk gis ni am na vraiment un changement xale yi ñu ngi progresser xale yi ñu ngi def seen matuwaay ñun tam ñi leen di jàppale ak doole xam naa ni fii balaa ñi naan fin d'année ñu gën a gis amélioration bu nga xamante ne ni dina doon surprise pour les parents waa askan bi maa ngi di lancer appel bi ne leen ni xale yi ay doomu aadama lañu donc jarul ñi jël xale yi ou bien ñi am complexe génne ci seen doom yi ñu ñëw inscrire leen fii ni ci école bii nii parce que école bi dafa doon école bu am njëriñ pour xale yi du école bu nga xamante dañuy indi xale yi ñoo toog fi di ree foo kii ñibbi non dañ leen di jàngal lépp dans tous les domaines amul jàng bind fu nekk la leen di jàngal c'est-à-dire que voilà il y a des activités yi nga xamante ne dañ koy mëne fii nii ki l'activité globale fine éducation bi tout ça la sociabilité tout donc moo tax ma bëgg a lancer appel bi parents yi nga xamante ne ñu ngi may déglu tey ngir yàlla nañu rapproché nañu jege ci école bi ñu renseigné ñu jox leen ay renseignements yi leer pour ñu mën a déwén ñu inscrire seen doom yi. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariam xibaar bitim réew ko door ak ca réew bu Zimbabwe àdduna ci lu jëm ci tentative bi nga xamante ne ki leen di njiitu réew bëgg na ko ci lu jëm ci lii di ñetteelu mandat am foofu ci réew bu Zimbabwe nag moom la di Emerson jamono toll nag mu doon àddu ci lu jëm ci wàllu modification lii di constitution bi mu koy permettre nag mu mën a dem ba atub 2030 ci li nga xamante ni moo di gouvernement bi foofu ci réew bu Zimbabwe li ni mel tax nag yéen ci ay homme politique ak i avocat jotoon wàcc nag ci li nga xam moo di mbedd bi nag rawatina ñi nga xam ne bokk ci société civile bi la nag ak jeunesse bi nga xamante ni jàpp nañu jamono toll moom loolee du ci dal benn yoon ndaxte nag lu jëm ci ñetteelu mandat moom jàpp nañu ni lu ñu teral foofu ci réew bu Zimbabwe. xabaar yi bitim réew. ñu àddu ci beneen mbir ci élection présidentielle yi nga xamante ni ko fas yéene amal foofu ci réew bu beneen nag lu néew na ñett ci ayu bés kese des nañu dem ci li nga xam moo di élection yi ni mel nag ki nga xam moo di ministre bi ñu dénk wàllum koom-koom bi doon tamit candidat ci majorité dauphin bi nga xamante ni moo di président Patrice Talon moom it jamono jot nag affirmé li nga xamante moo di volonté am ngir kat gën a favoriser li nga xam moo di jeunesse bi wante nag yéen ci innovation technologie yoo xamante ni nag bëgg na ko addu wante nag développement boo xamante jàpp nañu ni région yëpp daañu gis seen bopp ci li nga xamante moo di doxalin réew bu benee xabaar yi bitim réew. ñu àddu ci beneen mbir ci président bi nga xam moo di ca réew bu Colombie nag di Gustavo Petro
Pedro moom jamono toll nekk sous pression ginnaaw bi nga xam ne àdduna ci yéen ci wàllum justice ak réew bu Amérique ginnaaw bi nga xam ne gis nag yéen ci ay bureau yoo xamante ñu ngi nekk foofu te nag ay procureur daal di ko sàkku ñu gis ne nag fédéraux yi nekk foofu ci réew bu New York nag daat nañu attamé nag ñaar ci ay enquêtes yoo xam ne dafa jëm ci li nga xamante moo di doxalin bi nga xamante ni ki leen de Gustavo Petro nag mu ngi koy doxalee foofu ci réew bu Colombie nag ñu jàpp ne li mel nag daañu ko amal nag ci ay fan yu néew lool ginnaaw bi nga xamante ne gis nag yéen ci ay mbir yi dafa jotoon na am ci atub 2022 maanaam élection présidentielle yi nga xamante jotoon nañu ko amal lii na tax na nag jamono toll mu doon débat boo xamante ni bu yaatu la lool foofu ci réew bu Colombie. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama dañuy jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Soudan àdduna ci benn cong boo xamante ni nag mu ngi am foofu ca benn hôpital li ni mel nag jur na nag ay loraange ba lu tolloon nag juróom benn fukki doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan gën ca fës fukk ak ñett ñoo xamante ni ay ndaw lañu li ni mel mën si jàpp nag du loo xamante lu bees la nag fa nga xamante ni moo di ca réew bu Soudan nag rawatina ca capitale ba di Darfour ak ca xamante ni moo di ca penku ba di El Dayane bilan bi ni mel jot nañ ko fësal ni ngi nii week-end bi ni mel si jàpp na nag directeur général bi yoroon organisation mondiale de la santé. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi yàlla mu borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañ ma jàmm jëkko njële paax ba feet incha allah. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci suñu réew ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak athlétisme athlète doomu Sénégal bi di Sali Sarr nag daal dinay bindaat taarix ci discipline bi nga xam te ni moom mooy triple saut ci continent bi ndax dafa décroché li nga xamante ni moom mooy médaille de bronze ci championnat du monde d'athlétisme en salle yi ñi doon amal ca Pologne athlète sénégalaise bi nag daal dinay nekk africaine bu njëkk bu am médaille mondiale ci triple saut depuis ginnaaw bi nga xamante ni doomu Cameroun bi di Yanal Adama moom moo ko mujjoon def ca atum 2006 ñu waxtaane football ak ay jongante xarito Argentine daal dinay tànn réew Mauritanie ak réewum Zambie ngir ñu amal ñaari jongante xarito ginnaaw bi nga xamante ni nag Sénégal dafa daax li ni mel ginnaaw bi ñu annulé li nga xamante ni moom mooy finale ciment bi nga xamante ni waroon nañ ko am seen diggante ak Espagne Argentine nag daal dinay défier réewum Mauritanie ak Zambie fédération sénégalaise bu handball daal dinay fësal li nga xamante ni moom mooy assemblée générale bi nga xamante ni des na ko amal assemblée générale élective boo xamante ni nag jàpp nañu ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril gi ñu dëkkmal ginnaaw bi nga xamante ni nag amal nañu AG extraordinaire bi nga xamante ni amal nañu ko talaata gi ñu génn football ca dënd Europe la ñuy waxtaanee ca Angleterre ak finale li nga xamante ni moom mooy League Cup Man City dafa daan Arsenal démb ñaari bal ci dara bu dee nag ca Premier League ba fanweeri bëccëg bekk benn Brighton dafa daan Liverpool ñaari bal ci benn ñii di waa Fulham dañoo daan Burnley ñetti bal ci benn li nga xamante ni nag moom mooy Man City Crystal Palace dañu ko dàqandi ndax doon football li nga xamante ni moom mooy final démb ci yeneen jogante yi ñii di waa Everton dañoo daan Chelsea ñetti bal ci dara ak bitu Iliman Ndiaye bi nga xamante ni ba mu ko dugalee dañoo def célébration ñaari baaraam moo ko Idrissa Gana Gueye ngir wax àdduna bi yëpp ne ñaareelu étoile bi day am ci maillot Sénégal Leeds United dafa tëw ak Brentford bu ñu jógee ca Angleterre dañuy dem ca Espagne foofu Elche dafa daan Mallorca ñaari bal ci benn ñi di Espanyol Barcelone dañoo ñàkk ci kanamu Getafe ñaari bal ci benn Levante dafa daan Getafe ñeenti bal ci ñaar Osasuna dafa daan Gérone benn bal ci dara Séville dafa ñàkk ci kanamu Valence ñaari bal ci dara ñu bàyyi ko foofu dem ca Allemagne ñaar fukki lu bëccëg bekk juróom-ñaar FC Cologne dafa tëw ak Mönchengladbach ñett ak ñett la ñu def Bayern Munich dafa
dafa lapp-lapp yi métti Union Berlin ñeenti bal ci dara ñi di waa Edenline dañoo tëwoo ak ñi di Bayer Leverkusen. Wolfsburg dafa ñàkk ci kanamu Werder Bremen benn bal ci dara. Borussia Dortmund dafa daan ñi di waa Hamburg ñetti bal ci ñaar. ñu bàyyi ko Allemagne dem ca Italie foofu Parme dafa daan Cremonese ñaari bal ci dara. AC Milan dafa daan Torino ñetti bal ci ñaar. Juventus dafa tëw ak Sassuolo ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. lan bikum imaam yi ak xalifa yi fa ñoo waar sénégalais yi ci julli korite gi point ak ti yéene kaay ne diggante Touba Tiwaawoon Yoof Medina Baye kilifa yi fa ñoo yëkkati kàddu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa fàttali julli di ne weeru koor lu métti la waaye fa baax lool ndax weeru jaamu yàlla la ak dellu sa borom Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes moom fa soññi askan wi ñu moytu jëfandikoo gu bëri gi ci réseaux sociaux yi rawatina la ca baaxut Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xalifa général de la faydatu attijaaniya ca Medina Baye moom fa oo sénégalais yi ñu roy ci mag ñu baax ñi ba pare sàmm seen ak ndonnoo ba tax Sénégal nekk réewu royukaay ko yor kàddu Yoof jàmmalaay moom fa oo askan wi ñu nekk benn moytu di def lu wuuteeg njàngalem lislaam wal fajiri yéen ak kaay ne imaam yi kay fa ñoo def fatwa waar askan wi ci mbiru ngóor jigéen internet bi xiiroo ŋaay ci wàllu politique ak ndaw ñi si du quotidien ne fa ñoo xoo askan wi ñu nekk benn te fàggandiku les si que yéen ak kaay ne waaye nag am na ay imaam ñoom fa ñoo dugg fa ñoo attaqué gouvernement bi yow seetal imaam Ndour bu Thiès fa dugg nguurug Sénégal gii na leen góor jigéen fa ngeen a waxoon fa ngeen koy criminaliser lii ngeen def nii nag maanaam yokku daan yi baaxut ñu ne déetewaay fa leen a wax ne réew mi fa naqari ay liggéeykat fañ leen a dàq baykat soble yaak pompiteer yi fa ñoo sànni seen mbayef teef ci kaw tali bi ndax gisuñu ko ko jënd jàngalekat yi fa ñuy geraw fajkat yi fa ñuy geraw maanaam lépp a taxaw te état bi li muy dundee ci xalal ay milliards fa bëri wàññi leen ko imaam Arabi Niass ca leew na ñeseen Kaolack ndangaan moom it fa dugg état bi attaqué leen ba pare fa méngale Jomaay ak Sonko comme Sambay Demba rek fa leen xoo ñu respecté sénégalais yi waaye seen doxalin ñoom ñaar fa mel ne xaleb juróom-ñetti at bu may tàngal rakkam bu am ñetti at bi mu demee ba xam ne tàngal ba fa saf maanaam fa neex mu bëgg a nangu tàngal ba lii moo nekk seen diggante ñoom ñaar Le Soleil yéen a kaay mel ni ku daan ko ki ngay gaaruwaale noonu nag doonte tuddoo turam muy président Jomaay moom julli korite gi fa yëkkati kàddu yu am solo jëmale ko ci sénégalais yi yow seetal fa wax na réew mii kenn ku nekk fa ngaa xam rôle boo ci war a suwee te réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk nañ fexe di dox ci jàmm suufe ak respect réew mi yéen a kaay na président Jomaay kay fa xoote sénégalais yëpp ngir ñu nekk benn njiiti jëwri ni Ousmane Sonko moom fa xoo ñi jiite réew mi ngir ñu doxal yoon ndax am réew mënta suqaliku te dëgg ak yoon amut fa enquête yéen a kaay na ko faala ci yokkal Ousmane Sonko fa caa yokk ne ñi nga xamante ne ñoo jël xalalu réew mi sàcc ko ay milliards fa ñoo war a layoo ak yoon delloo si xalal ji moo gën ñu bàyyi la ñuy doxi ba tax yéen a kaay bi na njiiti jëwri ni fa doon def forcing yow fa ngay xool am na ay dossiers yu bëri traité wuñ ko nam waree ci wàllu yoon loi bi la wala yenn attekat yi fitna ji fi amoon 2021 2024 loo ëpp téeméeru PV yoo xam ne enquête kat yi fañ koo def ba pare teg ko ca table président te defut ca dara yéen a kaay bi mel ni ko daan julli korite gi kàddug njiiti réew mi ak kàddug njiiti jëwrin yi kii fa xaw penku kee xaw xarfu turbine yéen a kaay yi mel ni ko daan imaam yi tamit seen xutba yi noonu la demee ba tax turbine fa andi imaam yi nga xam ne fa ñoo attaqué nguur gi ñaawlu seen doxalin ak yaakaaru sénégalais yi ñu tas fañ leen a dig te lañ leen dig defuñu ko biñ faloo rawatina wàllu ngóor jigéen gi criminalisé wuñ ko laas yéen a kaay mel ni ko daan xanaa imaam yooyu fa ñoo xamut loi bu bees bi Sonko dugal assemblée nationale ba député yi wote ko moo criminalisé bi benn la rek di maanaam daan yi fañ koo taral fukki atu kaso ak ay alal juñ leen di alamaan xanaa xamuñ ne loolu fa métti tubaab yi ba tax ministre Wallon Cécile fa tëkku Sénégal ne ndimbal alal ji ñu war a jox Sénégal fañ koy dakkal dootuñ ñu ko jox ndax loi boobu nga xam ne moo teg daan yu métti góor jigéen yi yoreer yéen a kaay ne waaye comme tontu du forox Ousmane Sonko njiiti jëwri ni fa tontu ministre bu jigéen boobu tubaab bi na ko gis ngeen yéen duñ nangu mukk yéen bailleurs yi ngeen di dicteel Sénégal ni mu war a yore réewam sénégalais yi bugguñ ngóor jigéen yokku nañ daan yi ba tax ngeen ne boo moytul fa ngeen ne dakkal xaalis bi ngeen ñu waroon jox léegi faa lay wax leen xam nga man maa ngi Ziguinchor fi laa julee korité léegi su ma demee Dakar faay proposé ñu bind leen ab leetar yéen ñooñu na leen nañ dakkal xaalis bi ngeen ñu waroon jox jël leen ñun ñu moom suñ bopp moo gën ngeen ñuy abal bët bëgg ñu xool fu leen neex jël leen seen xaalis yéen a xam kàddoom yaa ngi ca point acti yéen a kaay bi mel ni ku naan ko fu laay jaay Dakar wala ma ñam fa koy jeexal la war a jeex Casamance nag mooy soldaar yi nga xam ne ña ngi fay faatu fi mu toll ni juróomi militaire jàmbaar faatu nañu ci jàppante
te ak woy fipp ya MFDC ca wetu Sindian Ousmane Sonko njiiti jëwri di mel ni ko naan lii nekkul ay rebelle yuy laaj seen indépendance de déedéet ay nit ñu bay yàmbaa la soldat si bëgg fay jële toolu yàmbaay ndax yàmbaa fay lore looloo waral lii ba tax faa bëgg ñu xam ne Casamance ci Sénégal la bokk fii kenn du fi bayee yàmbaa te faay waat suñu mbokk yooyu MFDC ñu génn ci li ñu nekk ñëw ñu ànd liggéey réew mi ndax indépendance ku nekk xam na ne mënta am source ay yéen kaay moo ñu ko xamal l'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Samba Ndiaye moom la ñu tànn moo jiite coalition Diomaye président ca commune bu diwaanu Kaolack ndangaan Aly Ngouille Ndiaye fa gàgganti fa jubbanti jëwriñ ji ñuy wax Mabouba Diagne yor wàllu mbay mi contrat yi ñu négocié waat coono bi mu nar a jural Sénégal ci wàllu yoon ndax lu ëpp 100 milliards yi nga xam ne Sénégal fa koo laaj gàgganti ba nag fa ko koo def ci wàllu surfacturation yi mu fi waxoon turbine yéen kaay ak le quotidien ñoo ñu ko xamal direct news ne moom koy fa koo jàngal ay leçon laas yéen kaay moom fa ñoo xamal ne guerre ba am diggante Amérique ak Israël ca kaw Iran boo moytuut fa nar a jural jafe-jafe réewum Sénégal ci wàllu courant ak lenn ci li ñuy dundee tàggat yaram Gana Gueye fa wax na Coupe d'Afrique ci terrain lañ koy gagné waaye nekkul ci ay bureau loolu Maroc moo ko moom te Iliman Ndiaye bi mu dugalee 3e biu Everton moo Gana Gueye fa ñoo taxaw yëkkati seen ñaari baaram moo ne ñun am na ñaari coupe far force réew mi yéen a kaay na jogante xarito Sénégal ak Pérou Stade de France 28 mars bii coupe bi fañ koy yóbbu fañ ko fay feete kum neex kum naqari 5/5 yéen a kaay ne gaay yi nag fa ñoo ruumandaat ne réewum Maroc fa génne fukki millions ak juróom ci xaalisu euro ger ko waa kaaf ya fa leen koo neexalee jury d'appel ba ngir ñu nangu coupe bi ci Sénégal muy lu garaaw point acti yéen a kaay ne ko leneen lu garaaw mooy jury d'appel boobu juróomi nit ñoo jël dogal te si biir juróomi nit gi fa xam koo xam ne mooy njiital fédération Tunisie bu football te loolu yoon fa koo tere kon ñoom ñeent la te ñeenti nit mënuñoo jël dogal bi ni mel ngeen déggee ci ne waa tas yi fa ñu tas seen dogal bi ñoo ñii fa ñoo yabaate Real Madrid équipe bu mag a mag bi dëgg-dëgg ay ndaanaan lañ fa ñoo jàpp Atlético Madrid fañ koo football dominer ko mën ko mbuqi ko ngàdd ko rëkk ko ba mu dee sans Mbappé nag Mbappé bokkutoon de dernière minute de daal ci la dugg su footballut ci la Real di gën a dox Vinicius fa dugal ñaar waaye ngir yàlla dem leen ngeen seetaanaat extérieuru Valverde bi deuxième bii bi lu ko jiitu nag Barça fa sonn lool laata muy dóor Rayo benn bal ci dara Libération moom fa ñoo xamal ne xam na yeneen góor jigéen yu ñu jàppati Sénégal gendarmerie Kër Massar ña ngay def liggéey bu am solo ñu mujj a jàpp nag kenn ki mooy ñaareelu faru Jibi Dramé wëykat keneen ki mooy ñetteelu faru Ibrahima Majib Seck te am na ñeenti góor jigéen yoo xam ne fañ leen a jàllale ca kaso ga ay bés bii ñu nekk xam na yeneen góor jigéen yoo xam ne fañ leen a nar a jàpp ka ñu jàpp duuma ko takkaay loxom gaañ ko ci bopp mooy benn waay bu sant Cissé fañ koo bett muy sulli niw ku dee ci bàmmeelam ay yëf yaa nga amee ca diwaanu Ndar Libération ne waaye waa ji doon def loolu fa wayadi maanaam xel ma fay dem ak a ñëw man ma dem ci source ay yéen a kaay fekk fa accident xalifa bu Xaadiriya ca géewul Louga fa faat ca accident ba moom ak ñaari soxnaam ay ci julli korite gi ay ndaw lu métti Cheikh Sadibou Haydara ñu gënoon koo xam ci Chérif bu moom ñaari soxnaam yëpp fa ñoo ànd faatu ci accident ba ndeysaan mbokk yi li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yi taftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu bi doon bàyyi ko si studio Aline Morlo immeuble Cheikh Imam Sana Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.